Sima TV man maa leen bëgg bilaay suñu ànd bi moom sincère na maman nuyu naa la. fay naa la bu baax. li nga sañse tey yaa ko tey. brocart rek la maa fi. nga def sa robe bu baax. waa ñu dagg ko. tey ñu gis léegi jëlal ma ci suuf jëlal ma sañse bi. non non jëlal jëru ko. jëlal ma sañse bi macha allah. ñu gis léegi sur scène nga def spectacle gu mat gu mucc ayib. waa Titi lii la ma defaloon bi ma xewlee. noonu la nit moom yu ñuy lebalante lu baax ñoo bokk lépp. ñoo bokk aar bi ñoo bokk lépp lii wàññiwul dara. keroog ba ma tëggee bés nii la defoon def présence am vraiment tellement donc lii rek. pour mu am plaisir rek il faut ñu defal ko lii. voilà waaw. macha allah mais est-ce que mën nañu xam maman Soda bu sa jamono ji lan lay waajal. waaw du yàgg dinañ ci wax incha allah. waaye léegi rek. ci kàttanu yàlla déedéet. kontaan naa lool ci yow. jërëjëf merci beaucoup. Sima TV man maa leen bëgg bilaay suñu ànd bi moom sincère na